mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ak a nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bi bu baax a baax fu mën a nekk moo xam ñi nekk ci réew mi wala ci bitim réew. di fàttali ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné goo rek nga abonné ci seen bi tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax lépp ay njariñul kese la te li ko tax a jóg mooy ngeen njariñoo ko kon nu mu gën a yaatoo rek njariñ ji di gën a bari. di wax ne mboolem vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy dugal koo xam ne am nga ci ab laaj rek mën nga kaa bind ci commentaire yi incha allah rabbi dees na la ci indi ay leeral. képp tamit koo xam ne am na secret boo xam ne bëgg nga ko ba tey mën nga kaa def ci commentaire rek incha allah dees na la ci defal ab vidéo incha allah rabbi. di wax ne ñi nga xam ne dañoo bëgg la si xaaru tamit képp ku woote ci numéro bi dees na la si jàppale bu baax. ñi bëgg a ñaanlu tamit ku woote ci numéro bi dees na la ko jàppandal bu baax a baax. kon tey dañuy dikkat ak yéen ci seen beneen secret boo xam ne noob la waaye noob gi yemul ci jëkkër ak jabar rek moo xam jëkkër ak jabar joo xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe moo xam mag ak rak boo xam ne daa nekk ci ay jafe-jafe moo xam famille sax boo xam ne dañoo déggoo ci seen biir nii ñuy waxee noob gi koo xam ne def nga ko nii incha allah rabbi ak juboo dina am seen diggante bu baax a baax incha allah. noob gi nag turu yàlla wu sell wii ñuy wax samadu moom lañ koy defee nii nga ko gisee nii rek ci image bi. samadu dafay turu yàlla wu am solo. samadu nag xatadam mooy 104 mooy xatadam. alif ak laam gi bokk ci du as samadu cosaan li dëgg samadu la rek. cosaan li rek ngay jël booy def noob bi maanaam lim bi booy def xadat bi cosaan li ngay jël waaye booy def noob bi danga ci yokk alif ak laam muy as-samadu moom boo ko jëlee saat gi ngay yaatal boo yaatalee saat gi ba mu yaatu nga def ci ñeenti koñ yi jibrilu mikailu israfilu azrailu. toujours nag li may wax bépp noob goo xam ne yaa ngi koy def nga dugale ko xadat moo gën nga koy dugale tur. nga dug xadat mooy nga dugal nga xadat nga wàññi seen ñaari tur yi ci lim lam la jox ci ay chiffres nga dugal chiffres yooyu moo gën ngay dugal tur donte nag tur baax na waaye bu dee da ngaa bëgg lu gën a gaaw a jàpp xadat bi mooy gën a gaaw a jàpp. boo xadatee seen ñaari tur dugal ci biir da nga ci yokk 104 yi. boo ko xadatee ba pare da nga ciy yokkaat 104 yi lim bam la jox boo xadatoon seen ñaari tur exemple rek la ñuy joxe muy 28 yi bu boobaa da ngay jëlaat 104 dugal ci ko defee defe naa 32 lay doon 132 defe naa lay doon su ma juumut noonu boo ko defee noonu boo noppee nga wut aw mburu yi boo ko wutee na nga dagg ñaari bopp yi boo ko daggee dindi ñam wi nga xam ne moo nekk ci biir mburu mi boo paree nga jël téere bi def ci biir mburu mi jël lem ju xaw a bari nga def ko ci biir mburu mi ba mburu mi xaw a tooy bu defee nga dem foo xam ne day tooy toujours nga gas ba mu xóot nga suul fa mburu mi yow mi ko suul nag boo paree na nga jël diirub ñetti fan bu si nekk baatub samadu yaa samadu ngay wax nag mu koy wérdu yaa samadu 104 ba mu mat ñetti fan incha allahu rabbi mbooleem saat gi ña nga dugal ci seen tur ñëpp bëgg ñu déggoo suñ boroom dina def ak déggoo bu baax a baax ci seen mbir te kenn dootu leen mën a tàggale nag muy lu am solo lool. képp koo xam ne mën nga ko nanga ko jéeme isee nga def ko lu am solo la. di fàttaliwaat rek ñi abonné gut continuer di abonné tey partage vidéo yi ba mu gën a yaatu bu baax a baax ba mu gën a yaatu bu baax bu ko defee ñi nga xamante ni ñoo mujjee ñëw
ñuy abonné tey partage vidéo yi képp koo xam ne mu nga ci laaj rek mën ngaa bind ci commentaire wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu